di ko doyloo it ba xaw it nag lii nga xamante ni xew na mooy la daan xew rek li nga xam ne noonu la wuutoo sangam ba di jëwriñam bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu gaaroon yonent bi rek nañ séentu mu gaar ko sunu sang bi Mawlana Cheikhul Khadim ndax bu yàggul ngeen déggoon lu mel noonu ñu def ko ci moom kon nag moom lii ko doon ci lu nëbb ak ci lu feeñ wuutu ko wuuteen wu rafet ci toolu lislaam bi xaw it lu mel noonu di gaar te loolu ñu defoon sëriñ bi mi ngi amoon ci weeru janvier 2015 ñu ñëwaat ci janvier 2016 mu dal ci sëriñ bi lépp day firndéer ak doon dal yonent bi rek ci lu nëbb ak ci lu feeñ ndax ku ne xam na ne yonent bi it moo doon do yonent yi ko jiitu woon yëpp suñu borom bi wax ji baree ci moom lool di bàyyi ko ci ay noonam ci wet gu ne alquran daf ko wax ni muy kàddu suñu borom maa yuqaalu laka ila ma qad qiila li rusulin min qabl lépp luñ la wax rek waxoon nañ ko ñëla jiitu woon loolu la waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku ko wóotu it la ko gaaroon faw rek mu gaar la ñoo ngi koy mettitlu ci bi ñu yàlla defee ni ay doomu aadama di ay jullit nekk seen keppaaru Sëriñ Tuuba waaye nag noo ngi ci sant yàlla it xam ni doon bi mu doon yonent bi lii bokk na ci li koy firndeel sëriñ bi nag li Mawlana Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon rek du ku ñuy xeexal du ku ñuy xuloon waaye ku ñuy liggéey la ku ñuy sopp la ku ñuy wóolu la ku ñuy yaakaar la te jëmm yàlla sunu borom rek tax bëreeg moom it mooy bëreeg sunu borom rek ndax sampub sunu borom la boo xam ne moom ni mu ko defal moom lekkootut kenn nëbbootut kenn adduna bépp maase nañ teg ci seen bët yii yëpp nag day firndeel darajaam ci sunu borom ak ko mu yem ci sunu borom ak doon gi mu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nga xamante ni nag wax na ko ne képp koo xamante ne yaa ngi léwatoog man yaa ngi léwatoog sunu borom subhanahu wa taala loolu mooy li nga xamante ni mooy li wér lépp loo xamante ni nit yëkkati na ko moo xam lu mu wax la moo xam lu mu jëf la wala anam gu mu ko mën a defee ci melal loolee muy def dara du ko ci mooy fii ci adduna dara du ko ci mooy fële ci àllaaxira te mbirum sëriñ bi moom day gën a jëm kanam rek te du deltu gannaaw mukk ak gant la bu dut som mukk te day gën a leer ci fu mu toll waaw gannaaw si ki loolu am na sëriñ bi taalibi jullit ñi ak taalibe yi lan moo ci war a doon seen taxawaay gën a seetli suñu laxasaay ci gannaawam rek gën a fonk am njàngaleem te gën koo téye te gën koo jàpp rek ba lu nit mën di jële ci àll bu dikkee noonu nanu fekk ci loolu rek nanu gën a dëggal nanu gën a kawel suñu yitte nanu gën a sellal suñu pas-pas laxasaay nekk ci am njàngaleem ku ñuy dégg nanu ci dégg ku ñuy gis nanu ci gis ku ñu xam nanu ci xam nga xam ne mbirum sëriñ moom du lu ñuy xajamal du lu kenn mën a xajamal mukk ci àdduna ak foo mën a bàyyi foo ak koo mën a doon du loo mën a xajamal li nga xamante ni mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu koo xajamal ci yooyu ñu doon def yëpp mbirum sëriñ Tuubaa it kenn mënu koo xajamal lii lépp boo ko doon misaal du lenn lu may luy yëkkati luy gën a dooleel yoonu sëriñ bi rek lay doon rek li nga xamante ni tey li ñuy def ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana tax tubaab yi ko xamul dem di gëstu ci alxuraan di ko gën a topp di gën a xam kii nga xamante ni ñoo ngi koy def lii ku mu doon ba ci tuub di dugg ci lislaam it lii tamit luy doon li yoon wi képp la lu koy gën a jëme kanam rek la loolu moom mooy lu wér kéñ ñun ñëpp nag la ñuy sawar def rek mooy ndigal lay bàyyi ko Cheikh Sidil Muxtaar yàlla na ko yàlla gën a sàmm gën koo aar gën koo taxaw te yéen a jëm am ci liggéey sëriñ bi lépp mu jëf ci la kaw njortam amiin ñun ñëpp taxawaay yañ ca war a xam rek mooy taxawaay ba mu ca taxaw rek mooy si ñun ñëpp gën a tedd di suñu laxasaay ci gannaawam rek te di ko déglu ci lu nëbbu ak ci lu feeñ te sellal suñu yitte ak suñu pas-pas te jëm yàlla suñu borom rek lal ko taxawaay bépp julli taxawaay bépp taalibe murit mooy taxawaay ba ca Cheikh Sidil Muxtaar taxaw rek ñun ñëpp nañu maase taxaw ci gannaawam tedd li suñu laxasaay ba mu déer këñ gën a bëgg sëriñ bi gën ko wóolu gën a nekk ci gannaawam rek tabañ ko sal yéen nag ci lu nëbbu ak ci lu feeñ man nag li ma ci jàngati lépp mooy ni sëriñ bi doon na gi ma doon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lii bokk na ci li koy gën a firndeel rek lu gaaroon yonente bi rek sallallahu alayhi wa sallam dana gaaroon ka ko doon
loolu it mooy lu yëg jëm qulubu man lam yuhibbuni ala wazalin wala yulaqoona maa raama walal baaba sëriñ bi moom képp koo xamante ni suñ borom dogal na sa xol jubluwu ko la nga bëgg doo ko am mukk te ci njàqare ak fitna en permanent ci ngay nekk te doo ci jóg mukk mooy tax nitu yàlla yi moom lan war suñu diggante ñoom mooy wommatu ak topp ci seen gannaaw yàlla ni nga xamante ni nag moom moo wax ni képp koo xamante ni noonu nga sama nit yàlla ne ni ku jëm ak xeej jël si ci man jëm si ci man yàlla suñu borom moo waxal loolu boppam kon dafay mel ni suñu borom moom féete na leen teew féete leen sow féete leen ndeyjoor féete leen càmmoñ féete leen kaw féete leen suuf ba moom sanga na leen sanga soo xamante ni kenn mun ci ñoom lenn lépp loo xam ne nit ñi koy def defe ne da ngay leen di tëral wala da nga leen di tilimal wala man ngaa xajama ci seen mbir dara loolee da ngay gën a dëgëral seen mbir da nga koy gën a leeral da nga koy gën a setal loolu mooy li nga xamante ni moom mooy li sëriñ bi mu mel ne li waral wax ji mooy li ñuy wax ci réew mi ci jamono ji ñu toll mooy ñi nga xamante ne ñi ngi jéem a layal ak dëgëral ak défendre ak jàppale ñi nga xamante ne dañu woote ne ñoom am nañ liberté d'expression ngir wax li ñu xalaat waaye itam am nañ liberté ci seen jëmm ngir dundee nu mu leen soobee yéen ci réew mu mel ne Sénégal ñu ne 95% ci ay jullit ñoo fi nekk naka ngeen mën a loolu naka la mën a amee ci réew mu mel ne Sénégal ba ñoom ñu fi am kàddu ba tax yooyu yëpp mën a indi coow lii ba mën a indi caricature boobu. waaw naqar wiñ ci gën a am day bu dee aw naqar dana ci am. li ci gën a métti mooy yooyu ñu koy méngale la. loolu man fii ma toog di wax ak yow tey jii mën naa laa wax ni tawat laa yendoo. ak yaram ma gis gann ak mettitu xol wu tar. waaw ndax lu ne sax mën nga koy def waaye nag li ngay méngaleel mbir léeg-léeg mooy nit ki ci xol yi ba kenn du ko mën a téye dara. te loolu nag lu état bi war a def yitte la. ba lépp loo xamante ni danay laal ci pas-pas nit ki képp ku koy jekk ñoom ñi nga xamante ni ñoo yore wàllu yoon. ñuy teg nit ñi ci yoon woo xamante ni loolee kenn xelum kenn dutu ko xalaat. nit ki ni nga amee liberté fi sa liberté yam fi la liberté keneen tàmbalee. ndax ñi ci ëtt bi ak ñi ci pénc mi ak ñi ci dëkk bi kenn ku ci nekk am nga loo xamante ni tey suñ nekkee nañ ko bàyyi ci liberté am boobee dana dem ba yàq ci pénc mi. yàq goo xamante ni tey kenn dootu mën a tey defar kenn. kenn dootu mën a tey dund la nga bëgg a dund. ndax kenn ku ci nekk kat bu ñuy sàmm liberté am waa mbooloo mi ci desit am nañ société bi am nañ. lu seen ci ñoom i tamit am nañ seen yàlleef ci seen njaboot muy doon yu jur ak seeni soxna ndax am na jikko yoo xam ne bu tasaaroo ci réew fu ne lay laal te alxuraan kenn ku ci nekk ñun ay jullit la nit bu ne it yaay xam li nga doon te nun noonu tànnal suñu bopp nekk ay jullit tànnal suñu bopp nekk ay taalibe Sëriñ Tuubaa yuy jëfandikoo am njàngaleem di ko roy ku ne xam na alxuraan li mu wax ci loolu nit ñi ko doon defit ku ne xam na la fa seen mbir mujj ba seen mbir du mujj foofa it dafay mel ni képp ku nekkoon foofa it yaa ngi woon ci biir loola ndax yaakaar naa ne am na waxtaanoon max bi def aw nit ñoo xamante ni suñ borom daf leen alagoon ba Seydina Muusaa bi mu rombee ci dëkk boobu gis nit ñépp ci mbedd yeeg kër gi yeeg kenn ku ci nekk dafay mel ni ka doon dox fa doxam yemoon fa la faatoo ka doon root fa la faatoo ka newoon ci biir otom fa la faatoo ka newoon ci train ba fa la faatoo ka ne ci avion fa la avion ba daanoo kenn ka doon dem marché fa la yem ka doon dem ci xëy ci biiram fa la yem te newoon ci biir ba fa la yem bi mu ñëwee dugg ci dëkk moom Seydina Xiisa ne ñii day ñii ñu faatoo am na lu xew am ci ko xamante nii bi mu ko dekkalee laaj ko mu ne ko dëkk bii day dañ doon def nangam ci ay ñaawteef te ma nekkoon ci seen biir man nekkoon ci seen biir ban ci bëggutoon loola nekkutoon ca loola jëfewutoon loola tax na suñu borom boole ko ci alkaade ja mu ne ko maa ngi nii nag ci maanaam tey ci diggante jaxannam waaw xaw ma damay tàbbi ci biir xaw ma damay génn te nekkum ñëwoon ci seen biir dundutoon loola jëfewutoon loola nenewutoon loola moo waral loola kon ku ne xam ne am na xeeti jëf yoo xamante ni dafay lor am réew te képp ci boromu pas-pas xam nga loola nit ki nga xamante ni nag dem na moom ba pas-pasam yàqu na gëmatul dara waxatul waxi àllaaxira ëllëgëm faaleetu ko yitteelatu ko benn luy nekk ci moom luy yeey ci moom ak ngëm yàlla ak bàyyi xel suñu borom ak bàyyi xel ëllëg amatu ko kooku na muy dunde nga xam ne daanaka dundinu ko gëmu dara moom lay dund kooku dafay yàq ab société nit ñi nga xamante ne gëm nañ suñu borom gëm ëllëg gëm ni ëllëg lu am la
gëm ni am na xeeti ñaawteef yoo xamante ni suy am ci kaw suuf mën na indi décor mën na indi mbugal mën na indi musiba mën na indi ay balaa. loolu jullit benn bu ci nekk ak kilifa genn bu ci nekk war na caa bay waaram. loolu yëpp yi nag it mooy yaraat nit ñi tegaat leen ci diine xamal leen. mais ndaw ñi jikko yi nga xam ne ñu ngi jóge ci réew ya nga xamante ni ñoom seen pas-pas ak seen yitte jëmul seen digg seen borom bàyyiwul xel seen ëllëg seen tay ba wala. ñun ñii ay jullit am luñ jëm am luñ war a téye am luñ war a jàpp war nañ koo xam bu wér yar ci loolu suñu njaboot ba yàqu-yàqu yi jóge ci biti di ñëw fii. yooya bañ a agsi ba ndaw yi xam li ñuy jàpp ak li ñuy bàyyi. xam ni ñu mën a wattandikoo. loolu nag responsabilité nit yi diine yi la. responsabilité borom kër yi la. responsabilité état bi la. kenn ku ci nekk am na ci rôle boo xamante ni war na koo def. te benn wuru caa manqué dem ca morom ma. mooy tax yooyu jullit benn bu ci nekk war na koy bàyyi xel bu baax. ndax am na musiba moom kat buy dikk mën naa laal ku ne te dañoo wax ni mu ay du yem ci boppu borom. wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa. loolu alxuraan wax ragal leen fitna bàyyi leen xel fitna wattandikoo leen koo taal ci seen wax wattandikoo leen koo taal ci seen jëf wattandikoo leen taal ci seenu melo lépp lu indi fitna bu ko nit ki waxe bu mu ko jëfe bu mu ko melowoo. ndax bul jàpp ni kat lii ci sa bopp dong nga lay yem wala nga jàpp ne mën ngaa teg nit ki fitna joojee mooy la yow. déedéet nit ku ne. lay jëf di jikkowoo di melawoo loo xamante ni mooy indi jàmm ci lu nëbb ak ci lu feeñ. am na xeeti jëf yoo xamante ni mën na indi ci réew musiba moo xamante ni kenn du xam fa mu yem. moo xam musiba ma xeeti jàngoro la moo xam xeeti virus lu mën a doon rek dafa am yoo xamante daf koy indi fa saas. ndax boo xoolee tey xëy na ñuy wax yépp jàngoro yi ñuy wax nga xamante ni daanaka kenn mënu koo faj foofu lay gën a tasaaroo ci mel noonu. te yooyu lu mat a bàyyi xel. te noonu nag ay jullit lañ te loolu dañ ko war a xam dañ ko war a dund bi ñuy doon ay jullit nit ki boo tànnee ni man ab jullit laa le lislaam santaane jëf ko ak melowoo ko ak jikkoo ko mooy tax seen jullit mën a wér. loolu nañ ci dellu bu baax te góorgóorlu ci te farlu ci bu baax. te kenn ku ci nekk lam ca war a def mu def ko te kenn nit dañ caa xeeb boppam kenn ku ñu nekk ci tàmbalee ci boppam. jërëjëf Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ñoo ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ko ñaanal mu yàgg fii lool te ànd ak wër ci nangu gi nga xam ne nangu na ko ngir ñu mën a jokkoo ak moom ci biir émission sëriñ bi kon ñu bàyyi la nga tàggoo ak mbokku auditeurs yi. maa ngi sant jullit ñëpp di sant ñuy déglu rajo bi yëpp te di leen sant yéen ñoom ñi fi nekk te di leen gërëm muy ki jiite rajo bi ñu fi nekk ñëpp ak yow ñi nga xamante ni yaay def émission bii nga xamante ni jullit ñëpp ñu ngi ciy njariñ loo xamante ni kenn nattable ko wala mu di ko si ñun ñuy wax it lépp lu dëng ci kàddu yi ngeen xam ne sunu matériel ak sunu doy di lépp lu ci jub mbaaxu yàlla ak yërmande ak tawfeex xam noonu ñu tuubal sunu borom tey tuubal bindeef yëpp tey ñaan suñu borom bokk na defal xéewal bokk na defal mucc déeral suñu tànk ci siraatal mustaqima defal ñu leeru ngëm ak leeru wóolu ko ak sopp ko ak yaakaar ko ak ragal ko te mbokk na defal mujj rafet te mboolem suñu yéene ci lislaam suñu borom bokk nu may nu ñu jëf ci lu kawe suñu njort dellu di yeesal sunu siyaare ak sunu nekk ci gannaawam Cheikh Seydil Muxtaar yàlla na ko fi yàlla suñu borom yàggal ak jër te yokk ko tawfeex te yokk ko it ndimbal ba mboolem lu mu yéene ci lislaam suñu borom defal ko ci la kaw njottam di nuyu ak a siyaare Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xamante ne moo yore kàddoom te di ko ñaanal moom yàlla fiq aw fanam te yokk yéram te yokk suñu tawfeex ñëpp te bokk ñu defal mu rafet noonu nuyu bokk yépp yi déglu kàddu gi te di leen sant di leen gërëm di ñaan suñu borom dolli ci réew mi jàmm dolli ci xéewal dolli ci sutura dolli ci mucc tey mu nuyu état bi di ci jël ay matukaay yu mat sëkk ba yu mel ni di bañatee baa mu mukk moo xam ci biir réew mi la moo xam ci bitim réew la loo xam luy bàyyi ko ci biti la moo xam lu nekk ci biir loolu lu mat a def la ndax yi ñuy wax yépp kat ñu di ko daw di jël wàllu sécurité yooyu yëpp di ko ci def ngir di ko ragal muy yooyu yi nga xam moom la ñu wax ay terroriste yu mel noonu yu mel ni mën naa jur fitna joo xamante manes naa xam fa ni tàmbale waaye kenn mënut a xam fa muy yem kon nag nañ koy bàyyi xel baax ndax sëriñ moom jéggal na ay noonam te topp leen dara waaye nit ñi di caa génn ñëpp ñoo am sago loolu mooy tax lu mat a bàyyi xel la yu mel nii pas-pasu di su ko foye di su ko caaxaane nit ku man di doon lam gëm nañ ko ko jàppale nañ ko ko sàmmale nañ ko ko aarale loolu mooy juru jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu